أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. sama doomu baay di sama xarit Serigne Cheikh Abdou Mbacké maa ngi lay nuyoo lislaam bu kawe te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. soo ma ko mayee ci biir nuyoo bi ma lay nuyu ma nuyuwaale ci képp ku ñuy di tudd sunu kilifa googi di soxna Maymunatu Mbacké bintul Xadim zaadaha llaha hifzan wa ikrama fi dunya wa fil axira. di am mbégte bu baax di ñëw fekk la ci barab bii mu mel ni dara sottikuwul. tànk yi nag li ko waral mooy tànk yama daan ànd ak sama waajur wa Cheikh Abdul Xadim di ñëw ci ëtt bii ci bis bii di siyaara ci soxna Maymunatu Mbacké. loola nag dara jógu ci jëmm mooy toxu waaye barke du toxu baax du toxu. jëmm nag dana toxu ci ay bët seen jëmm yu tedd yooyee ñoo toxu waaye seen liggéey bañ doon liggéeyal yàlla di ko liggéeyal Serigne Touba dara soppiku ci. bokk na ci li koy màndargaal bi ma agsee dama la fekk ci julli takkusaan muy kon la ki soxna si nekke woon ci wàllu diineen dara wàññi ko ci. ñaareel bi liggéey bii mu semboon itam di ko liggéeyal Sëñ Tuba dama agsi fekk xatmul Qur'an mu mel ni kon yi noo ngi woon ci liggéey bi sëriñ bi soxna si gënoon na bëgg muy alquranul karim. te alquran kenn ku nekk xam na digganteem ak soxna May, kenn ku nekk xam na digganteem ak bis bii ñu nekk di laylatul qadr. inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu warruhu biha bi izni rabbihim min kulli amr salaamun hiya hatta matla'il fajr. bu diggee ko moom shahru ramadan allati unsila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda. guddi gee ko moom guddi la goo xam ni suñu boroom daf ñu ci la wàcce alquranul karim ci barab bu ñuy wax baytul izza. alquran dafa nekkoon ci lawxul mahfuz. bi mu nekkee ci lawxul mahfuz ci guddi gii ñu dëgmal ci la ko suñu boroom joxe sayduna jibril mu wàcce lépp benn yoon ci barab bu ñuy wax baytul izza. baytul izza boobu fi lañ stocké alquran sunu borom di jox ndigal sayiduna jibril alayhi salaatu wassalaam mu ciy jël kem xew-xew yi am ak liñ war a àtteeg liñ war a digle ak liñ war a tere bu jotee mu sàkk ci andil sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sàkk googu mu doon sàkk di ko andi sàkk na ci ñaar fukki at ak ñett alquran soog a mat al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. période boobu diggante iqra ak aaya boobu fan ñaar fukki at la ak ñett alquran soog a mat. waaye yitteel bu alquran yitteel tax na bu weeru koor masaa ñëwaat sayduna jibril dana dikk ci sallallahu alayhi wa sallam nafaraat ak moom alquran ci biir weeru koor nga xam ne alquran deesu ko bàyyi. yombul itam mu maîtriser yonente bi dañ ko koy fàttali weeru koor wu jot jibril dana ñëw nafaraat ko ak moom. loolu lépp ci biir weer wi muy weeru Serigne Touba woo xam ne bi muy ñëw daf koo gàttandu ci xaside bu ñuy tudde yaa xayra dayfin muy fukki bayit ak ñeent. bi muy dem mu gungee ko yaasal busharati bil ayati wa suwar muy juróom benn fukki bayit wala lu ko jege. xam nga boo amee gan
teeru ko fukki kilomètre ak ñeent ca biti dëkk ba mel na ne yàkkamti nga koo gis buy dellu nga topp gunge ko juróom benn fukki kilomètre mel na ni yàkkamti woo tàggoog moom noonu la sëñ Tuubaa teye woon weeru ko yaa xayra dayfin ata bil bashri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi laa zilta dayfan kariman zairan abada mukarraman bi xirat taati wassadadi muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashadi laa zilta maahiya awzaarin wa qaadiya awtaarin wa taarida axyaarin min alxaladi noonu la ko toppee ba muy fukki bayit ak ñeent bi muy dem mu gungee ko juróom benn fukki bayit bi ci jëkk mooy yaasal bushaaraati bil ayaati wa suwari lishhad bi kawniya abdal muhsini suwari daf ni weeru koor yow da gan nga woon guy dellu boo demee neel sunu borom ma nga jóge woon Ahmadou Bamba ma jóge sab jaam la seedeel ma loolu ci moom loolu rek la ko yóbbani yaasal bushaaraati bil ayaati wa suwari lishhad bi kawniya abdal muhsini suwari allati xalaqakum fa ahsana suwarakum mooy muhsini suwar mooy yàlla kon bis boobu bu ñëwee guddi googi njabootu sëñ Tuubaa gépp àndandoo bàyyee ko sunu kilifa gu tedd gii soxna Maymunatu Mbakke ñim bokk sëñ Tuubaa ñëpp ànd ceeg moom ku ci nekk di fi xëy si suba teel siyaara si ko ndokkeel ko ci bis bi gën ko cee ñaax gën ko cee ñemeloo moom it mu téyel ko sëñ Tuubaa téyin wu leer naññi ñuy wax ni nañ ko làmb ci fukki fan bi mujj yi nun duñ ko làmb dañ koo daj waaw làmb gi mooy dafa jiitu dikkuk sëriñ Tuubaa gis nga yiñ lëm muy salaatul wusta ak awxaatul ijaaba ci yowmul jumaa ak laylatul xadar yooyu yëpp ñuy làmbatu naan nan ko làmb fii lu jiitu sëñ Tuubaa lañ ko doon làmb bi sëñ Tuubaa dikkee dafa leer bis bu ni nu mooy laylatul xadar booba mooy laylatul xadar bis bii sunu kilifa gi jàppoon njabootu sëñ Tuubaa gépp àndoon ceeg moom buñ juumoon juuma gën ci noonu waaw waxuma laa nag bi tegee ki nga xamante ni téye nañ lu leer nañ sëñ Tuubaa daf ni isa ta'ammaltu ataani man baham anil wara bi laftira wala waham waxul su ma ñaanee yàlla wala su dani su mbir lënte su ma nee tekk man Ahmadou Bamba xam la ca leer li ñëpp xamul mënuñu koo xam kenn ku nekk naan fii la faala sëñ Tuubaa nee na waxuma ñaan yàlla waaye su ma nee tekk xalaat rek sun borom ni ma lii moo leer isa ta'ammaltu su ma settantale ataani man baham li nëbbu woon nit ñi xamuñu ko anel waraa ci nit ñi day dikkal ci man Ahmadou Bamba ni ma maa ngi laylatul xadr fi sëñ Tuubaa maa ngi foofa la fi soxna may jàpp foofa la nan ko ànd ak moom wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu